waaw bu ma dellu see rek ci laaj bi lay mottali organisation bii ngeen gis nii mbana yi ngeen gis nii à perte de vue reer bi la ndawal lii ngeen gis fii reer bi la añ ba organisé nañ ko ca Kaolack am ñoo xam ne ñoo koy defar ñoo ko taxawu ña ngi cay lim ku mel na Serigne Modou Mam Fall ña ngi cay lim ku mel na Galas Lo ak seeni jigéen ak seeni soxna waaw ndax yëf yi liñ naan amul tànku gannaaw tànku kanam rek la am dem nañu ba xam ni fii li ñu bëgg a togg mënuñu ko fi dëndale mënuñu ko fi toggee tey foofu tey boo demee da nga fekk ñetti nag yu ñu tëral ca Kaolack da nga fekk ñetti nag yu ñu tëral kër Alaaji Mbàkke Lo mi ma doon wax ci foofu na da ngeen fekk engagement bu mel ne bi ngeen am yéen ñoom lañ am bu ko rawa nga fa fi mu nekk ni nit ñi ñëwaguñu bu ñu demee tuuti vers 11 midi añi dana teew fii macha allah nekk lu yéeme ci yaatu ndax ren dañu bëgg lu spécial dañuy à situation spéciale pratique spéciale fi mu nekk nii dañu bëgg mbooleem seen ku yeewoo fii Daaru Xafoor penc mi kër sëriñ si mbedd mi gan yi ñëpp ñu tibbal leen ñam yu muri du am xejj ak seen berde bu yaatu daal lañ ko bëgg ren alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla mottali